اعتدي حبات الرمال وأثرى، صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبال. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بوكي تاي سونو وقتان بجم رك بن آية بو خامني day am ba legi ñu cey sukkandiku wala ñu cey bëgg jafandiku ngir jaxasse xel doomu adama yi diko tawil diko firé no xamni du nonu aya bobu moy lan bi ñu tudde ayatu tathhir du sax ap aya bu mat waye xaj la ci ap laaya yalla subhanahu wa ta'ala bi wax ci suratul ahzab di wax ak soxna yonnte bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam amna mango tambale ci ya ayyuhan nabi qul li azwajika di dem ba ñew ne inma yuridu allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira yalla subhanahu wa ta'ala dafa bëgg ngeen set ci bokalé soril len ak bokale setal len don ci djublu ay soxna yantabi sallallahu alayhi wasallam shi'a ñom bi ñu ñewé ñu indi hadithul kisabi bi ñew ci sahih muslim yantabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam nek ci jakkaju ñu tégal ko lu mel nepp xayma ci biir ay mbalaan wala ay sëriñu téng xani benn buntu lay am nit mën ca dugg ko ne ci biti du la gis ali ñew mu ne ko bismillah fatima ñew mu ne ko bismillah hasan ñew mu ne ko bismillah ak hussein yent bi sallallahu alayhi wasallam tekki ni allahumma haula'i ahlu bayti allahumma haula'i ahlu bayti allahumma haula'i ahlu bayti أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي يا الله سبحانه وتعالى ني داي سي سما نجابور لا ني بوك كين سي سخنا مي ام سلمى لاج كو نيكو ندخ نون سي لن بوك مو نيكو واخا كاي سي اهل بيتي نين بوك انتم على انتن انت على خير ياو يينغي سي مباخ shay bi ñewé luñ wax ci ay bi dañu ni lay bobu da fay woné ni ñu duggul won ci mbalan bobu bokku ci ahlul bayt ndax yent bi dafa ni allahumma haula ahli bayt kon ñi ñoo bokku ci ahlul bayt benen bi ci dess ñu ñom ñu waxé ci ni ndax ñi la yalla maam setal ñi ñoo am isma duñu joom lu tax duñu joom parce que yalla mo ni wayutahhirukum tathhira yalla daf leen di label kom ki yalla label nak koku mom du djum ma'sum la ta ma'sum rek nguma wara yere khilafa ma wara don yentibi sallallahu alaihi wasallam ñu tegaat ci ni lay bi munu ñu ci deg ni soxna yentibi sallallahu alaihi wasallam mom la djublu djublu len ci ndax bu len djublu won day jefandiko an kunna way do hankum inma yuridu allah li yudhiba ankum ñu ni parce que bamuy wax ak ñom ha dafa ni ya nisa annabi lastunna ka ahad min nisa in taqaytunna yoyep ku jakalok ay jigen la waye nak comme neena inma yuridu allah li yudhiba ankum kon dañuy xamni ñom ñu ni djublu wur ci ay soxnam waye ñima tudon legi la ci djublu sen wax ji bo demé ci sen téré yu bari di nga ko ci fek sharh ziyaratul jami'a bo demé di nga ko ci fek so demé ci téré bobu ñu tuddé الامام جعفر الصادق دينك تفك كين سي سن تيوجي ني توجال في سن بير سنغاليت ودمي تيرم بوبو حقائق خلافه النبي دينك تفك واي غير تونت كو اي تومب لان كوي ديف تومب بو نيك بي موي خاج بي نييو سي ايه سوره الاحزاب
so xolé famu tambalé ci ndjal ben nga masalan ya ayyuhan nabiy qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad dunya wa zinataha lolou lepp da nga gis ni ci soxna yantu bi sallallahu alayhi wasallam lay wax mim bim ñe ba indi inma yuridu allah li yadhhiba ankum ar-rijs ahl al-bayt wa yutahhirakum tatheera lanen lam ci tega tammi moy wadhkurna ma yutla fi buyutikum min ayati allah wal hikma kon da ngay gis ni ni tudde ni ñu tegge aye gu waxin bi fley leer ni aye yep ke ñen ci jublu won moy soxna yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon lay soxna yoonte bi la doon waxal waye waxulul won ak ñeneen lolu moy ben ñaarel ba su fekke ni da noni rek ñoñu nek ci hadithu kisa bi ñoñu ñoy ñi nga xamni ñoy ñi sel ñoy ñi yello khilafa gi ñoy ñi nga xamni ñom duñu joom su fekke ni ayat hadithul kisa dong ci la asmayam kon bu boba nañu xamni ñeneen ñi ci duggul ci ay setu ali ibn abi talib kon ñoon jun ay ma'sumin parce que ali do nga ci nek ak hasan ak husayn ci ay domam way ali zain al-abidin neku ca muhammad al-baqir neku ca ja'far as-sadiq musa al-kazim rida jawad hadi ñoo ñep ken neku ca kon ñoo ñu kon dun ay ma'sumin lol rek mo fa mëna nek imma kon nga ni det ñoon jun yu ma'sumin bu boba ñom ñu mab seen jëf yeb ak sen pass passé wala ñu ni dédét ñoy ay maasum lañ ñu ni kon sen déggine bi kon du déggine bu jup délu leen ci ginnaw té ñaar yépp nak buñ ci mënti doon du leen arranger kon mbir mi da ngay gis ni ñettel mbir wala ñentel mbir bi hadithu kisa bobu da fay woné ni ñi ci wa ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bokk ali ibn abi talib ci biir wa ko yoonte bi la bokk ak fatima ak hasan ak husayn waye wa kar yantibi sallallahu alaihi wasallam ganna yaatu lolou wa kar yantibi sallallahu alaihi wasallam moy ay domam gor ak jigen ak soxnam ak mbokam ay jege ñalem yu mbokal mamam hashim te ñoñu di ñenti keur muy keur ali keur jaafar keur aqil ak keur abbas ñi ñoy ay mbokam ñi ñoy ahlul bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam li tektal ni ay soxnam ci wa keuram lañu bok hadith bañu ci sahih bukhari yonent bi neena keur bañu tumale aisha nafiq bu bon bobu tumal ko yonent bi mer taxaw ci kaw minbar ni kan momay tinu ci wa jo xamni mi nga wax lu ñaaw ci sama wa keur ci sama wa keur من يعذرني في رجل بلغني اذاه في اهلي تكم جبلي سي سما واكر مو عائشه رضي الله عنها سخنا كونغا خامني تكسي بو لير ناني ورانيني يونت بي صلى الله عليه وسلم اي سخنام تي واكرم لا نيو بوك تكس لير ناني علي بن ابي طالب اك واكرم تي واكر يونت بي صلى الله عليه وسلم لن بوك حديث كسابي داكاي ليرال hadith ñewna ci sahih muslim hadith zaid ibn arqam di wonani ñent keur yi ñoñu ci wa ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lañ bok yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñi udhakkirukum allah fi ahli bayti ma ngi len di denk sama njabot sama ginnaw wax ko ñett yoon zaid ibn arqam dongam ba laaj ko moy ibn sabura niko ñan ñoy wa ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam muniko wa ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñenti kër la muy kër Ali kër Jaafar kër Abbas ak kër Aqil te yépp ay taxi yu wër la lu tax nga bëgg jël bi bayyi be te yépp ñi ngi ci sahih bukhari ak sahih muslim kon wa kër yoonte bi sallallahu alayhi wasallam gëna yaatu fiko shi'a yi rek xatal ngir nono nak Abu Bakar ak Umar dong mo leen ci yobbe ndax xamnañ ni doomu Abu Bakar Aisha ci soxna yantibi la bok te mun ñu fexé ba seppi ko doomu Umar ibn al-Khattab di Hafsa ci soxna yantibi sallallahu alayhi wasallam la bok mun ñu fexé ba sepp seppi ko kon ñoñu dañu bok ci wa kër yantibi sallallahu alayhi wasallam benen ba ñu ni dedet ay bi mun ta tekki ni ñom soxna yi lañ ci jublu ndax yalla def ni an kum wal khuwul an kunna ñu leen lolu ñak degg alquran la alquranul karim ba ci lako arab sax
suy wax dara bay bi wax ak ay jigen tay day jëfëndiko ay delu wayu jig ay damiru jigen waye bu démé bu duggal ci borom kër ga boba day changer waxin ba indi lo xamné day indi mbolo mo xamné day jëfëndiko ñuy tuddé mimul jam'i dootul jëfëndiko nonu niswa lolu motax bami waxal soxna ye dong mu jëfëndiko nonu niswa xam jigen lay waxal يا نساء النبي لستنك أحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض باكي يا جيخ واي بام ديمي با دوغال تي نك أهل البيت نك مي بروم كيرغي نك خامني دا تي دوغال بابا لا جيفنديكو ميمول جامعي نك خامني يونت بي صلى الله عليه وسلم دي دوغال تا واخجا ني كات يالا بغال نالين ييو بغال نالين نين سيل لولو تكتال با دنجكو غيس تي سورة هود ملائكه با نيو تي ابراهيم عليه الصلاه والسلام diko begal ci dom soxna sa yemu ki ni mi amé dom mom jassé na man magatna malaakai dañ ko tontu fekk soxna sa leni waxal ñu jëfëndiko mom teggunu jigen qalu ata'jabina min amrillah ndax da nga bëgg yemu ci sa mbiri borom bi subhanahu wa ta'ala ndax da nga yaakaar ni borom bi subhanahu wa ta'ala mom katana wessu na fofu qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidum majid xam nga waxul alayki comme neena ahlul bayt legi mu dugulale nak ibrahim mi nga xane moy borom keur ga bu fofa la change bat ba fofu la change teggin ba waxul alayki rahmatullahi wa barakatuh alayki dedet rahmatullahi wa barakatuh alaykum soxna ci duggu borom kërëm duggu ibrahim alayhi salatu wassalam innahu hamidul majid kon alquran non lay waxe nga xamni ay soxnam kon ñi ngi ci bir ahlul bayt kon ahlul bayt du ali ibn abi talib rek ak soxnam ak domam alquranul karim sax su waxe ahl ñi ci ñeuk duggu moy ay soxna bo deme musa alayhi salatu wassalam qissa ba nga xamé ni bam jugé madiana di delu wat misra bim dé ba gis ab tak tak qala li ahlihim kuthu inni anastu naran mu wax wa kërëm ahlu baytam té kam jullu moy soxna xaar léno ma dem fété ñew ci suratu yusufa soxna sa bami def ay pexem pour mëna jot ci yusuf munta nek ba yusuf di daw mu koy top far borom kërëm dajé ak ñom ndaw sa dafa ñëkënt niko lo xam ci ko xam dafa bëggono def sa soxna lu ñaaw ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a luy fayam lulu rek mu paramu jox ko solution nan ko tej wala ñu toroxal ko soxna sa kan la jublu ci sa njabot ci ahlul bayt bopam kon ahlul bayt yamu rek ci ahlu ali ibn abi talib waye ñi mala wax ñep duñ ci dugg benen ba ci dess encore moy aye bi mëno ci déggé ni ñi dañu am isma duñu joom dedet ki am isma moy yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam su fekke nak ni ndax batu wayutahhirakum tatheeran ci nga bëgg déggé isma dedet kon man nga ni julit ñep am na isma di kon man nga ni sahabatul kiram ñom ñep am na isma parce que yalla subhanahu wa ta'ala ci alquranul karim waxna ci ay laay yo xamni yu manam yu bari la yi mu jublu ci julit ñep yi mu jublu ci sahaba yi parce que su fekke ni da nga ni innama yuridullahu li yudhiba ankum rijsa yalla day len di musal ci rijis fa nga ni fofu mam ñaan la yalla ci bopam dafa bëgg ngeen mam mucc ci bokale yu demé non lolu non la ko yalla subhanahu wa ta'ala bëgge ci julit ñi nga xamni lolu irada shar'iyya la li yalla subhanahu wa ta'ala doon wax naan innama yuridullahu li yudhiba ankum rijsa non la waxe wa tamit ni ma yuridullahu li yaj'ala alaykum min haraj ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون يالله سبحانه وتعالى واخنا جولي ني نلين لم لين بغ موي دا فا بغ ني سل ويطهركم تطهيرا
kon ndax julit ñepp dañu nek ma'sumin dedet yalla subhanahu wa ta'ala waxna yoonte bi sallallahu alayhi wasallam niko julit ñi khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jeelal ci ñom nañu genn azaka jo xamne day tax ñu sen alal mëna sel mu mëna bax ndax day tax nga ni way tahhirukum bobu ka day tax ñu ni ñom ay ma'sumin len dedet wa ahlu badar ci sen bop sax yalla subhanahu wa ta'ala jefandiko nak ñom lu mel nonu neena iz yughashikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunzilu 'alaykum minas samaa'i ma'an lutax yalla ni li yutahhirukum bihi wa li yudhhiba 'ankum rijza ash-shaytan ndax kon da nga nan sahaba yeb yalla neena dal li yutahhirukum bi kon ñom ñep dañu nek ay ma'sumin ndax yalla tatheer na len ken dootu ci joom dedet kon bo firé ay balé way tahirukum tatheeran ci asma di nga firé ay ci lola kon da nga nan sahaba yi ñep ma'sumin len julit ñep ma'sumin len te ñom duñ ko wax kon soko firi wul lolu balé tamit do ko mëna firé lolu nga xamni kon da ngay delu wat ci wax ji jup wax ji depp ak alquran ak sunna moy asma mom ñaka joom ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dongo la ko yalla defal moy joom go xamni su amone legi ñu rectifier ko bokkul ak ñun sun joom go xamni sun joomon man na continuer fimne li may wax man na ci am lo xamni du nona man duma ko xam ma continuer ba faatu ci parce que duma bi yonent lol yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong la ko yalla defal benen bi jeess su fekke ni da no ni ñoñu dugg ci hadithu kisa ñoñu rek ñoy ñi nga xamni ñom la yalla selal ñoy ñi nga xam ñom la yalla jox isma ñu duggal ci hadith kisa bokku ñu ca ah kon bo boba ñu bare ci ñu ni ñom wax ni ay ma'sumin lan da ngay gis ni dootu ñu nek ay ma'sumin benen bi ci dess binne ñoñu ño ci genn yello ndax ñom musuñu bokalé waaw ta abubakar bokalé na umar ibn khattab bokalé na bude fofu rek lañuy sété kay amna ñeneen ñu gëna yey kon bala nga genn ci sahaba yi nak sahaba yi amna ño xamni musuñu bokalé abdullah ibn abbas musta bokalé abdullah ibn umar musta bokalé abdullah ibn zubair musta bokalé nu'man ibn bashir musta bokalé ñoo ñep dañu juddu ñu tokantal leen ci tawhid ak wetal borom bi subhanahu wa ta'ala te ñoñu ño gëna yello khilafa ñeneen ñudul ay sahaba ño gëna yello ali zain abidin ak muhammad bakhir ak ñeneen kon day gis ni jëfëndiko yoy yëpp dara wëru ci yëpp ay lay yu mabbu la kon seen bokk abdullah baba jang assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ارتدي حبات الرمال وأثرا صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وفي الجبال وفي